amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Omar Sow ancien ministre de conseil ba fi woon ci nguurug président Sall moom nag jamono ji mooy wër ci li nga xam ne moo di internet bi ci ab vidéo boo xam ne ña ngi koy partagé. ginnaaw ba ñu ko gisee nag mu dugg ci li nga xam ne moo di ab car rapide ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon ca boobale car rapide di ko daal di vidéo ginnaaw nag ba ñu ko gisee moom Omar Sow nag mu nekk ca car rapide boobee tax rek ñu koy vidéo daal di partager la nga xam ne moo di vidéo yi ba jamono ji ku nekk rek ma ngi cay wax yenn ci Sénégalais yi ñoom nag di commentaire nag ci li nga xam ne moo di vidéo bi nga xam ne jamono ji nag commencé na viral ku nekk rek di ko partagé di ca wax moom Omar Sow mi nga xam ne rek ginnaaw ba nga xamee ne rek daal nay wàcc ci li nga xam ne rek moo di nguur gi ginnaaw nag ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye faloo ci bopp réew mi di Sénégal te Macky Sall nag daal di génn réew mi di Sénégal kaddu yi mu yëkkati woon moo di ki nga xam ne moo di Macky Sall daf leen tayle ci réew mi daal di dem bàyyi leen fii ndax kat gis na nag la mu taxawee ak ñoom yenn ci ay sénégalais itam di commentaire ca boobale vidéo di wax ne ki nga xam ne rek moo di Omar Sow dafay ñàkkalu di wane na jamono ji nag moom yorul dara. loolu nag nekk na loo xam ne nag dañ ko war a gëstu ndax kat dafa nekkoon ci ki nga xam ne moo di wetu Macky Sall te nag néewaana koo xam ne rek dafa jege Macky Sall te nag duñ ko tudd ci wàllum luubal xaalis bu takku te moom itam daat nay wax ne itam xam na lu bari ci ka nga xam ne rek moo di Macky Sall mi fi nekkoon njiiti réew mi Sénégal loolu nag tax yenn ci ñoom ci commentaire di wax ne moom daal dafay ñàkkulu ndax kat gis na nag jamono ji nga xam ne ñi fi nekk nag ñi ngi woolu ñi nga xam ne rek ñoo fi nekkoon te luubal alalu askan bi tax rek muy wane ne moom nag yorul dara di dugg ci ay car rapide mu nekk nag vidéo boo xam ne jamono ji daal dinay viral ba tax rek ku nekk di ko partage di ci wax moom Omar Sow